jaar ci gal yi ak ci batay ba delsi wat fi ci waxum dakar bi wacci muy mbeg mu reey nak di ndam lu reey nak fess del ak ak leer ak may ak maqama yo xamne neena purul sama borom ak yenen sallam xamoko kon lola mom teunk rek moy moy tont bi bala mala bay yi damay am ben laaj bu wala laaja tuti ndax xam nga ne jamono yi ñu tollu ni nguur gi mi ngi def ay ay reforme ci administration di def décentralisation nga xamni légui nit ñi dañ leen di délo liñu mom légui dañu bëggoon xool ba xam place wu société mouride ci biir décentralisation bobu yow nang nga ko gisee réforme waaw xam naa ne am nañu ma ci gën a spécialisé wu du sama domaine waaye décentralisation dama jàpp ne maanaam Cheikh Al Khadim moo ci jiitu état yoonu mourid moo njëkk a jàngale décentralisation ci sama déggin man avant état di ko def lo tax lu am solo la nag loolu ananu mu demee mooy sëriñ bi ci boppam dafa njëkk a décentraliser yoon wi yoon wi waxtaan nañ ko fii ci fan yi jàll Mbacke Kadior lañ ko taxawale dëgg la dëkkub ay maamam la ak cosaanam waaye yemale wu ko foofa dafa jóge ñëw Mbacke Bawal mënu naa yem rek ci ne ñaari dëkk yooyu kat samay dëkk cosaani maam lañ kon mën naa faare lu ma fa bëgg a def waaye déedéet dafa am ñu mu ko bokkal am ñu mu ko seqal dafa daal di génn foofa taxawal suuf soo xam ne gor suuf soo xam ne suuf su vierge sim jëkk gor muy Daru Salaam tuddee ko këruk jàmm muy kon jàmm gën ji ñuy wax kooku mi ngi décentraliser ndax saa bu décentraliser maanaam place bi rek day daal di décentraliser waale fa saa sa itam doctrine bi ak maanaam philosophie mourid bi ak doxalin bi yëpp ak actrelin yi ko kon nga xam nga kon bi mu sancee Daru Salaam rek daal ne kii wala bëtik waar itam bi mu duggee Touba ba gis Touba nga xam ne moom rek la ne woon ngay doon ko wut dafa daal di nag tàmbali seexal xam fekk na seexal nga mën a am tàmbali woon na ko lu jiitu la ba am ñu mu jotoon a kii waaye bi mu ñëwee Touba woo na kàngam yooyu magam yooyu nga xam ne ñoo ko toppoon kenn ku ci nekk ci ñoom wax na ne la suñ borom digal na ma ne la naa la yeew wi laaj la loo gën a bëgg ma defal la ko bañ defee ñoo ne baagal it teewut am na ci ñoom ñoo xam ne des nañ fa waaye am na ci ñoom ñoo xam ne da leen a sant ñu génn dem sànc ay dëkk wala ñu dellu fa ñu jóge woon ngir doon fa ay Ahmadou Bamba kon ba tey mi ngi décentraliser mission bi ak daawa mouridiyee bi nga xam ne mooy yeesal diine rek mooy yeesal islam kon defe naa ne ñooñe sax moo dem sax ba jur sax baab bi seetlu loolu bi mu jógee Gabon ba dem gànnaar ba ñëw ñu yóbbu ko ci yéen ci enclave foofu ñu gis ne foofa ma nga fay tàggat ay jëmm di fa former ay nit ñoo xam ne mi ngi leen di tasaare ci réew mi pour décentraliser woote bi ak yoon bi te ñooñe buñ leen seetaanee ñu tasaaroo ci réew mi danañ mujj dem ba problème benn problème bi ñu amoon ak menn Ahmadou Bamba mi da koy weesu doon ay problème yu bari yu ñuy am ak ay Ahmadou Bamba yu bare bare ci wax it loolu tax ñu daal ne kon nañ ko jëlee ceen andi ko njaareem gi nga xam ne dëkku taax la te bari nay xoy-xoy dégg nga commerce baa nga nga fa kon jàkkaar na fasu mu réet ci système bi ñuy taxawal muy décentralisation jàpp naan daal lu jiitu ñoo xalaat donte lu am solo la nag lu ñu salué la luñu war a bàyyi xel itam ci doxinu yoon wi ak li ko tax a jóg itam loolu yi defe naa lu jiitu muy am sëriñ bi moom def na ci liggéey bu rëy rëy ba tey non seulement ci biir réew mi rek yoon wi saaroo na fi waaye tey boo demee Amérique nga dem Europe nga dem fu ne da nga ko fekk warib sëriñ Touba bi ba tasaaroo fa jur fa itam résultat yu mën a teg loxo yoo xam ne kuy dox di wër da nga ko gis muy lu leer a leer leer jërëjëf. ñu ngi lay sant bu baax wax ji leer na te itam tegu na ci koo xam-xam sëñ bi léegi ñu des ñun ma laaj la benn question ci décentralisation ba tey xam nga sëñ Fallou jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax tey ñaan su borom bàyyi la fi defal la tawféex gudd fan yokk xam-xam bi ba yeneen conférence ak yeneen mën fi ñëw sëñ bi li ñu lay laaj léegi mooy lii sëñ Fallou wax léegi sëñ Touba njëkk naa def décentralisation ku ne xam na ko décentralisation boobu mooy maanaam samp ay cheikh gis nga cheikh yooyu effet yi ñu amoon ci biir doxalinu ci doctrine mourid maanaam effet boobu mu amoon ci diggante sëñ bi ak taalibe yi ak cheikh yooyu dañu bëggoon nga ñëwal ñu ci tuuti bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen thème yi nga xam ne moom mooy maanaam effet yi quoi effet yi mu am. jërëjëf loolu lu am solo la ndax defe naa ne buñ xoolee li nga xamante ne bi mooy décentralisation comme ni ko sëñ Fallou Bousso waxee
moy nga baña dajalé li nga xamantene bi moy doxalin yi ak dogalin yi ci benn barab li nga xamantene bi moy état ci ni ko xamé tassaré ko délé ko ci population bi ba fu nek man di sétal sa bop di sétul sa bop sey bir ndax ki nekut ak yow dundut li ngay dundu dina bari lu bari lo xamantene bi dang ci dina la ko jema dogalal wala mu lako xalatalal xeyna du bok ak la gën ci yow ndax munu ñu bokku def ben xalat nosko appliquer ko ci ñepp te buñ ko defé lolu dina don ay rek rek yo xamantene bi ndax kenn ku ci nek xam nga yow sa bop xam nga lila doy xam nga la ngay ju fa ngay jëlé sa mbir légui lolu def na né buñ ko sété moy ni am ci yoonu mourid nga xamantene bi ba yalla dogalé cheikh yu ñëkke ñew liggéey seenu liggéey ba mat ñu dem fa ñek kenn ku ne gis na né deug la am nañ li nga xamantene bi moy pouvoir central nga xamantene bi bu doon ci état man na wax né moy état bi moy ndigal li mo fa feu de kaw ñep mais bo sétlo tam né kenn ku ci nek ci province ak gox yu wuté yi nga xamantene bi mourid yi dugg nañ fa te bu ñëk ña nga fa daan dugg ba légui donc à travers cheikh yi kenn ku ci nek xam nga né sab deug yow danaka yow ya fay doxal ndax ya xam la fa nek yaay samp ña nga xamantene bi ñoko yor lepp ba paré nak loola ñaare lu ci bari donte dinañ ci laaj ndigal waye bo gisé né liberté biñu len bayyi pour ñu mëna kenn ku ci nek sa wét nga saytu bu lepp nak lo xamantene bi manam intérêt ñepp ñëwé ndigal lu mag li ñew ñepp and ci waye doxalin yi kenn ku ci ne sa dëkk boko amé la fa nek ya ko xam baat ba yow ya ko yor ba benen baat di ñew bo xamantene bi mo la gëna fété ko kon loolu rek man nañ cey jappé ne bu fekkonté ni bi tay mbolém dëkk yi nga xamantene bi mom lañ am cheikh yi sant ko bu ñëk ak légui kenn ku ci nek bala nga wax wala nga def dara faaw nga déllu ci waat de nga Touba laaj ko wala ñu défal lako loolu kon man nañ ne kon man na am ay jafagne jafagne ay yéxal yo xamantene bi kon def na loolu mais nak mu dess benen affaire Seigne Touba lim def ci décentralisation station defuko ngir lo xamantene bi dafa am ñuko def mu def ko kenn ku ne gis na ne dembu ci tam biñ doon waxtane ki fa xamantene bi mo ca wax la gëna am solo muy Fallou Mbacké Cissé ndax kon buñ gisé ñun tay liñ tollu dañu tollu ci Sénégal bo xamantene bi dafa am Sénégal officiel dafa am li nga xamantene bi moy Sénégal réel lool nak Sénégal réel bobu nak mom moy population bi nga xamanteni bi yegg na ba melal ko ci no xamanteni bi buñ sété né fi sasé man fi ma tok ci geustu ñu daal def gis nañ né mbolém politique de décentralisation yi ñu wax ci Sénégal bo ci gis rek même date bi même at mi France mi ngi def lu mel non nga xamanteni bi dem nañ ba am suñu indépendance ba paré donc de yeguñ ni am nañ ko parce que c'est li nga xamné mo xew France bukku de li nga xamanteni bi manam mo wara xew fi lay doxal France bukku de mais malheureusement comme ñom seen système lañ tek bo xamantene bi djublu wuñ ci manam danaka liñ djublu moy tabax ak nit ko xamantene bi xelum français nga yor xalaati français nga yor nga xamantene bi doxalinu français nga yor la nak Seigne Touba loolu la ñëk xëpp Seigne Touba bimu diké li nga xamantene moy li nga xamantene moy complexe d'infériorité biñu wara am bay jëgani gis nga ci lu ne donc tarixa bimu am premier tarixa bo xamantene bi manam fi ci Afrique la soso donc nek ñun sos ko te lolu yag na wax ne ñuul taxuta manam gatt xel te mujjë ñew taxuta gëna neew xam xam lolu wan ko ci masal ko ci naan ndax yalla man na dox nit ko xamantene mo mujjë ñew lo xamantene bi xeyna dox ko won ñi jitu kon legi lolu mu dikk lam fi fekkon mu def révolution parce que bu ñëk kenn ku ne gis na li nga xane mom mo doon xew mu ñew mom daldi neew mu fent yoon ba mbaye yalla jox ko manam mu am li nga xamantene bi moy jur'a lo la ko man tudde manam pour manam duma ne bon kenen sama kaak dama nan deuguer fit ba tax mune man duma set rek li nga xamantene bi mom lañ dan def ma def ko damay set li nga xamantene bi mom mo gën ci ñun li nga xamantene bi mo depp ak ñun patay lolu kon ñi def politique de décentralisation won nañ ci xalaat lolu ndax yegg na ci ñom li ci ëpp tay ñi ngi def décentralisation waye comme niko waji waxe décentralisation wurtu nek lo xamantene bi comme campagne de vaccination nim ko waxe na campagne de vaccination yow
dos biñu jox nit ñi ci pour ñak leen ko lolu kenn amu ci xalaat dañ koy xalaat ak dikkene li la ñu wara ñak benn at wala ñaari at lañ wara wala bëgg at lolu sey ñu dañu dikk rek ne la li la légui nak leneen li nga xamanteni bi nak dañ koy def diko defal nit ñi mu jëm ci ñom mu wara doon luñ xam luñ leen boole luñ leen yegal donte ñom sa gattu ñun waye lolu lepp luñ mëna rawé la ci système bi nga xamanteni bi moy mom moy moy système bi nga xamanteni bi moy depp ak jangale Seydou Touba ndax ñun li bari luñu gëna sank diñu gëna tardel moy dañu am ay référence dañu am ay source yu valable et puis ñu diko bayyi di xalaaté xalaati jambour di waxe waxe jambour ndax comme niñ ko waxe dembu ole kon ñuy xalaat di tuddu ay nit ñoo xamanteni bi ñom xeyna lañ waxon wala lañ teurelon dañ lañ sax ba adina wedd leen tay ndax lepp manam ci ak ñak ñu ko ñakona tek ci li nga xamanteni moy gëm gëm moy parce que gëna ñom seeni xalaat rek lañuy tek num leen nexé ak ni gisé adina motax tout ay ñoon mais nak ñun ñi nga xamanteni bi dañu am xalaat yo xamanteni bi manam ci yalla la joggé miñu bind xamñu te manam lam bëgg ci ñun fañ bëgg nek donc gëna walaabal ñu am ko mais nak malheureusement Seydou Touba loolu doon xex ndax Seydou Touba bam diké bi Touba bi ñëwé mu xamné jamar lo ak ñom ci ay xex kofu manam wax ju yaqku la ndax xeyna am nañu ko yalla digëlon def nañ ko mais mu gis né Touba bi fi ñëw fi li leen fi indi buñ ñëwé xamné mënuñu fe jëlé l'islam mënuñ ko fe foot mënuñ ko fe xet comme nañ jëf yenen réew yi nga xamanté bi ñoñu waru ci bari conférence wax nañ ko dañ né kat nit li nga xamanté bi moy cultuream moy baxam li nga xamanté moy xalaatinam li nga xamanté moy doxalinam buñ ko ci ñëkke ba dominer ko ci kon loolu man ci mom lo xamanté bi dina don soppiluku bu mag ci ñom de nga te duñ ko yek ndax bo diké rek nit ki nako bayel sa julli bayel sa dindeer way non fexé nañ ba nit ñi manam seen diine rafetu fexé nañ ba nit ñi seen julli rafetu fexé nañ ba nit ñi demu duñ ci jakk yi fexé nañ ba nit ñi lu xew europe ñu andi ñuko fi lool nak le Seydou Touba xamone motax mom bi ma gisé né xex ci jikko yi defar nit bala li nga xamanteni mom roi bëgg am ci ñom ndax kenn ku ne gis nañ bi ñëwé manam lima koy waxatu tudu contradiction bi gëna mag bi gëna am yow naka ngay diggé ci nit bëpp fe jëlé diiné ba defé na jëlé nga ko fi mais bo fi jëlé diiné jojo wax né kat diiné bokku ci adina ba paré nga and ak ñu yor jenen diiné jo xamanteni bi mo wut ak diiné ñanga fekk han nga xandi bi da nga yor téré jenen diiné ci ben loxo deng nga dong yor sa kono ak say loi ci benen bi kon lolu lolu war lolu top nañu ba fuñ tollu kenn ku ne gis na né ñun am nañ problème parce que problème bobu ñam may identité bo xamanteni bi ñak roy ci Seydou Touba ñak roy ci mag ñi ngir continuer di complexé parce que naka ngay mëna xalaté comme ni mako waxé buñ né ya un Sénégal donc officiel et un Sénégal réel moy lan moy le Sénégal officiel est minoritaire mais actuellement donc la majorité des Sénégalais lu bari lu ñuy def dem bi won tay suba bokku na ci manam quelle place de la religion non dans les réformes de la constitution parce que buñuy def non bo gisé mbiri di am ñu am ay problème ñuy wax nan li ay contre voleur nangam li nga xamanteni bi bokku tok suñu voleur bokku suñu xet kep ku ci bëgg def dara wala nga feñal ci dara wala nga xit dara lo bëgg def mais nak l'islam lepp luy dëgeural l'islam lañ amon ci atu nga xamne suñu akila sax légui ñu ngi koy dindi ndank de nga di ko fulet lool lepp lu ko waral moy nit ñi dañu wara delu wat ci politique yi nga xamanteni bi manam ci yoonu mourid ku ko xol gis ni ko teurele gis décentralisation bi gis li nga xamanteni bi manam moy complexe bi nga xamanteni bi Seydou Touba dindi nako kon ñun li ci dess moy ñu xamne kat bala ñoo jéggani lenn lo xamanteni bi di jëlé ci Martin wala ci Paul wala ci ay nit ñoo xamanteni bi ñi ci ëpp sax nga xane seen manam seen jikko rafetu buñ tollu amna ay borom xam xam ay philosophe mag yo xamanteni bi manam tay amna ño xamanteni bi duñ wax te delu wuñ ci même ay julit te ñoña la leen taxa siiw ci lañ bokkon ko ko gëstu ba xam ko ta lu ko waral amna ben philosophe bo xamanteni bi da doon bind di bind nenañ Socrate donc ñu ne kenn du ko lire mu tukku ci mbir mo xamanteni bi manam kenn ku ne xam na ne manam yalla rebb na leen ndax fu ma sa am lu yalla rebb leen mu dugg ci ñoño de nga ngir ñoño bëgg ko ba li ëmbé te ñu tollu amna ño xamanteni bi tay defa nañ ne donc Socrate ci bopam manam lu mu wax ci sacré bayyi fi alcorane bayyi fi leneen di complexe dem ci leneen ñun loolu dañu wara xam suñu bopp ndax Seydou Touba won nañu yoon wi mu ñu won moy lan moy baña complexe.